dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la sëriñ bi nee na moo ngi nuyu mbokk yëpp mbooleem ñi nga xam ne ñooy jógee Touba Mbella ak ñi nga xam ne dañoo jógee ci ay barab yi fasalatoo ak fu mu mën a jóge sëriñ Cheikh nee na moo ngi leen di sant bu baax sëriñ Cheikh nee na moo ngi leen di gërëm bu baax a baax ndax nee na fa ngeen jógee bàyyi ngeen fa ay nit waaye yéen ñii ñëw ngeen te képp ku fi ñëw ci pas-pas Sëriñ Touba moo koy fay boppam ak Cheikh Mahmadan Jobe bi nga xam ne moom la ñu tudde suñu mbooloo mi nee na li ma wax ci sëñ Mahmadan Jobe kenn mënu ko weesu te lépp dëgg la bu wér a wér ndax moom sëriñ Mahmadan Jobe pas-pasam day dafa doonul doon dara lu dul bëgg sëriñ Touba rek na waajuram ba Cheikh Massamba meloon ci sëriñ Touba noona rek la sëriñ Mahmadan Jobe meloon ci sëriñ Touba kon nag la mu amoon ci ngërëmul sëriñ Touba li nga xam ne am na ko képp ku jóg ji ma jaar fi mu jaar rek ni nga ko am li nga xam ne loolu la sëriñ Touba wax waqt di xawaa'ij alladina daamu fi xidmatin wa hab lahum maaraamu dana képp na nga faj aajo yi képp koo xam ne liggéeyal na ma te liggéeyal Sëriñ Touba mooy jaamu yàlla di def la nga war a def li la sunu borom digal nga di ko jëfe li mu la tere nga di ko bàyyi kookee mooy kii liggéeyal dëgg-dëgg Sëriñ Touba kon nag kookee bu noppee ci la mu def da nga ko may lépp loo xam ne mi ngi koy sàkku ci yow kon mooy seen jataay bi rek ndax kenn ku ci nekk li nga jëf liggéeyal Sëriñ Touba la boo liggéeyee Sëriñ Touba ba noppi da nga seenu lam la del te xam ne di nga ko am kon mooy seen jotaay bi rek mbooloo mi Sëriñ Cheikh nee na moo ngi leen di gërëm bu baax jaarale ko ci sunu jëwriñ ji Sëriñ Malick Ndiaye taxawaayam bu rafet ak pas-pasam ak yéen ji mu am ci liggéeyal sëriñ loolu Sëriñ Cheikh nee na mi ngi ko ci gërëm bu baax di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a ko ci jàppale ba mu man cee am ndam yi nga xam ne am na ko kon yàlla fay leen te Sëriñ Mahmadan Jobe daanaa wax ni Sëriñ Touba day loo ko jëfal dana la ko fay te sunu borom lam lay fayee da koy ful moom kon yàlla leen ko defal ci ñëw gi ngeen fi ñëw di siyaare si Touba
ci bis bii nga xam ne bisu siyaare la dañ cee digle kenn ku nekk siyaare ka nga war a siyaare benn muy sa kilifa wala muy kilifa koo xam ne bu